mbokk yi xale bi ñëwaat na ki mën làmb te saf amateur yi saa bu tëggee ñu kontaan moo ñu woo le 20 mars arène nationale grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation waaye jamaykee yemu fa ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Aïda mu Serigne Saliou bés boobu ba tey wuli wat du xam ngeen ko dina fa jàkkaarloo ak Calcio drapeau Mohamed Prince le grand marabout jeex jàmm su lay gaynde combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon mi ngi ci ànd ak Kayor immobilier huile Jador jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal supporter 2500 francs amateur 5000 francs loge 10 000 francs kon mbokk yi rendez-vous le 20 mars ak Jampro arène nationale kenn du fa Ndeysaan mu mel ni kon soo bëggee dégg ani jamaïcain le promoteur le jeune promoteur jamaïcain jàmbaar nga de yaa ngi def li nga mën te yaa ngi bay sawar mbir moom boo ca bokkee boo ca yokku yaa ca wàññi mu yàqu jam ba ne ndeysaan di ka balla la ko jëkk Gora Sock waaw mu mel ni kon mbokk yi defe naa ne lii moo ñu fi dajale woon le promoteur est là kii bëre grand combat bi tam mu ngi nii taxaw muy Fils de Balla li ñuy wax rek mooy defe naa ne combat Fils de Balla Gora Sock ñi ko bëggoon bëri na yaa ngi dégg bi ko jamaïcain décroché tamit décroché na benn combat boo xam ne nii yaa ngi may dégg yaakaar naa ne képp kuy sénégalais wala ngay amateuru làmb wala ngay dund làmb di nga xam ne combat dëgg la jamaïcain décroché parce que nag ñoom ñaar tey fi ñuy maanaam mbër yu mag yi bu ñuy wax relève lambu ëllëg mën nañ ci xalaat Gora Sock mën nañ ci xalaat Fils de Balla ndax lu ñuy wane la Gora Sock fii la mook Tyson 2 jóge fii moo yóbbu ndam li waaye nag recours a ko dab xamal ko ne da ngaa daanu mu nangu ko boobu ba tey bëréwaatul 2019 la woon ba ñu ngi 2022 boo xoolee ay at la ci 2 ans ñaari at la Fils de Balla nag dafa jëloon combat boo xam ne bi mu ko jëlee ñëpp dañ newoon ko wala boog ñëpp dañ newoon day daanu mook général Malika fañ ko tegoon mooy la général di wane ci ay performance général di mbër mu pànk mën a xeex mën a bëre wane ko ci lutte avec frappe bi mais ñëw ci lutte simple bi tamit dafa cee daan Fils de Balla jël ko ñu ne Fils day xaru waaye defe naa keroog ba ñuy dajee Iba Mar Diop keroog defe naa ne loxo dem na gémmiñ jóge bu lëb tib ndax jël ba Fils de Balla daan ki nga xam ne nii moo di général Malika ñëpp dañ koy waxtaane muy xale boo xam ne tamit defe naa ci géejawaay tey bokk na si yaakaar yi géejawaay moom Fils de Balla bu fekkente ne continuer ci lancé bi mu nekk waaye mbër nag buñ la naan yow la lay tax nga doon yow la yaa koy def sa bopp maanaam yaay entraîné yaay jóg heure bu ñëpp di nelaw yaay bëgg maanaam nit ñi dañuy bëgg lu neex yow nga bàyyi ko ngir sa carrière mooy tax nga nekk sportif de haut niveau ndax Bombardier fii mu nekk di jongante tey am na lu bëri lu mu bàyyi kon defe naa loolu la ñuy wax mbër yu ndaw yëpp Fils de Balla kaay sa adversaire moom ñëwul Gora xaw ma lu ko téye waaye daal loo ci mën a dégg moom ñëwul waaye xalaat naa dimanche la vingt moom faw si toor soufflé wala Malick Ngom ñu bëri loolu moom du mën a ñàkk laa foog yàlla na wér ba ñëw wala boog yàlla na ñëw ci jàmm boog waaw di ñaanal ñëpp wér mbër maa ngi lay ziar. waaw maa leen di fay ginnaaw ba ñu sant yàlla julli sunu di sant suñu ñaari waajur bu baax di sant sama sëriñ Moussa Nawel sëñ Moussa Yin sëñ Xaadim sëñ Abou di gërëm ñëpp ñëwoon sëñ Moussa Nawel gi yëpp di bëggee tamit sama papa bu baax a baax ak sama yaay ak sama xarit yi may àndal yëpp sama gars yi may fanaan noonu chaque jour maa ngi leen di sant bu baax a baax. dégg ma li ngay wax de. maa ngi sant ñëpp bàyyiwuma kenn di bëggee di sant képp kuy bëggee Fils de Balla rek. am xaarim teel bàyyi ko dul Balla Gaye maa ngi leen di sant bu baax suñu kër yi di sant Balla Gaye de bu baax Lamine Golo
Mbës ñoom Youssou Ndour gaa yëpp pas de président maa ngi koy sant bu baax a baax. tey yaa ngi jëm ci combat boo xam ne nii combat bi jour bi ñu leen di présenté Iba Mar tension Kera am na fa mu méttee métti ba yéen ñaar xeex sax def ngeen ko biir Iba Mar Diop Kera jëlante ay mbaxana yow yaa jël mbaxana wala moo jël sa mbaxana. pression boobu la attanul. pression premier jour bi la attanul ba léegi moo tax ñemewul jàkkaarloog man ba léegi wax jee fi nekk rek mais jël avance neex na de mais sa ku bëre moo yombul. mais Fils de Balla góor lu mu war a ragal ci yow. moo xam lu tax ñëwul signature bi ndax mënoo ñëw la fay xaalis jàmbur nga ñëw war a ñëw signature ñëwoo loolu neexul tamit promoteur bi dafa am sponsor tamit dafa war a ñëw ñu signé ay xale lañ dañu wane suñu bopp tamit. waaw loolay làmb ji. waaw tamit lii rafetul. góor da nga yaakaar daa xam ci yow lu tax mu war laa ragal. déggoo li ma la wax chaque jour maa ngi koy wax maa ngi koy ñaanal jàmm bu mu yàq làmb ji loolu laa koy wax chaque jour. loolu wax boobu lu tax nga di ko dox di wax. xam nga keroog ñëw école ma wax la ko. waaw may la Babacar góor bu mu yàq làmb ji. bu mu yàq làmb ji na ñëw ñu bëree dañoo fay. luy loolu man nekk moo fi di xaaral pour déwén pour bëre waat. dafa parewul wala xaw ma daa pare xaw ma parewul mais bu mu yàq làmb ji na ñëw taxaw bëre buy daanu mu daanu loolu làmb lu ma koy wax. lan nga dégg ba di waaw li nga voilà déggoo li ma la wax loolu bu bëriwul laa koy wax mais est-ce que mun ma ko wax ndax xamagu ma wax day bëri wala bëriwul mais maa ngi toog di xaar. démb yéen ñaar da ngeen a jàkkaarloo ci live Instagram bi. nga ne ko da ngaa blessé di ko nëbb ndax mën nga leeral blessure boobu noonu ci kanamu caméra yi. waaw mais dafa blessé di ko nëbb. ku blessé. moom dafa blessé di ko nëbb na ñëw bëre bu mënut a bëre na wax ne bëriwuma moo gën. loolu wóor na. ah si moom la. yow loolu wax daa blessé. man daal maa ngi toog sama ruq maa ngi préparé sama làmb maa ngi xaar ba jour dinaa ñëw ànd ak samay nit ànd ak sama mbooloo dinaa ñëw ci làmb ji. mais bi nga ko nee da ngaa blessé di ko nëbb du la tontu. nangu ci wax nangu ci sax wax. commentaire yi ñëpp ñu naan góor a tontu woo nangu ci wax sax. kii nee na promoteur bi suba leen mu ngi koy nangul wuyu téléphone am daa war a wuyu. nangul wuyu téléphone. nangul wuyu téléphone am dama lekk avance jàmbur. est-ce que nekkul ci àll bi tamit. ça dépend rek man daal. est-ce que nekkul di la nax. man daal maa ngi koy ñaanal jàmm laa koy ñaanal xaw ma lu ko dal xaw ma lu ko téye mais na nekk jàmm ba jour ba mu ñëw mu jàpp ko daal mu gën a seetu ci moom. loolu laa am démb nee nga ko boo ñëwee fi dafa am lu ma lay wan lan la. non aw ma leen lu ma koy wax. man daal aw ma leen lu ma koy wan. lamb ji rek lamb ji laa koy wan ci biir géew ba laa koy wane. ci biir géew ci biir géew ba. fa Parcelles ak Guédiawaye lu tax muy tàng sa combat day am tension. non dañoo nekk ay xale rek góor dañoo nekk ay naataango amateur yi xaar lamb ji. ñëpp di ko xaar Sénégal àdduna ñëpp ay xaar lamb ji na bañ a yàq lamb ji rek laa koy ñaan. moom démb la woon voilà waaw nee na kii wax rek la am ci làmb. Gora wax la Gora ko wax démb. dégg nga mu doon dañuy wax ne na Gora na wax kese nga am ci combat moo tax mu bala ngay wax rek. man damay wax di jëf Babacar man lu mu wax dama koy def mosuma wax nit dara te defuma ko ci biir géew man lu mu wax ci biir géew jëfee naa ko ku wet na laaj ñi ma bëreel ba pare. te nee na Guédiawaye amul mbër bu ko mën a daan. waaw loolu waxu mbër la rek bu ko neexee mu wax ko. ku la neex ku la neex. nee na waaw loolu de gars yi fa dem. 2 millions 2 millions. waaw mais moom déggu li ma la wax mbayaar yaa ngi nii ci kaw mbayaar yi ana mbayaar yaa ngi nii lu mu bëgg ñu teg ko ñu teg ko. lan la lu ngeen di ñaxtu. 2 millions daa tuuti si moom bu bëggee mu ni 5 10 5 millions. sama pro baa ngi ne yeeyaa lépp lu mu indi mu teg ko mu ñu nee toog yeeyaa yeeyaa neen lu mu indi mu teg ko yeeyaa ci moom lay dépendre rek voilà mu ngi koy ñaan dama koy ñaanal jàmm rek mu ñëw ci bis bi rek laa koy ñaanal. sa ko waaw Thier. góor sax kan la fi mos a dóor mu daan wala ku mos a bëreel góor salaamaaleykum mu rëpp tànk yi dëgërul man koy tànk dëgërul du ma daan de waaw. nee na Balla Gaye 2 sax bu doon teg du teg ci Fils de Balla. waaye loolu waxu mbër la rek bu ko neexee mu wax loolu moom. bu doon teg ñëwut a teg ci moom mii. man su ma Balla bu doon teg du teg ci yow. man su ma neexee taxaw ne Modou Lo du teg ci moom. am na si droit. te nee na jënd mbër bu amoon Guédiawaye dañ koy jënd. kan moo ko soxla. Guédiawaye. ñun bu ñuy soxla bu ñu jënd Guédiawaye bu ay tànkam baax ndax mbër mooy tànk ñun ku ay tànkam baax la ñuy jënd. ah bu dee daw wàllu physique mën naa daw ba Ngor Wakaam Yoff te yow mënoo ko. waaw dina jël lépp man daal li ma koy ñaanal na ñëw ci bis bi rek dama bañ a yàq làmb ji man loolu rek laay wax. am na ñu bëri tamit dañu wax ne Fils de Balla mi ñu gis bi doon bëri général Malika ak Fils de Balla bi ñu gis nii am na ab jafe-jafe ab changement bu ci am. Babacar da ngaa jël poids bu bëri actuellement am na ñu ko wax ne ay commentaire kat a ko wax. Babacar làmb ji fooweewu ma ko damaa war a yéeg ci kaw te góoróodu moo may téye damaa war a fekk ci samay mag ci kaw. te góor mënu la ko mënu maa téye sax mënu ma ko. doole ji ma àndal góor mënu koo résister. fii metti fa laa koy tabax. mu xam fii metti ngay bësaat fii metti laay bës. da ngaa xam fii metti ci moom. fii metti ci moom laa la fa laa koy jaar. fan mooy metti. du ma ko wax ba si buñ dugg ci biir géew ba. mooy buñ duggee ci biir géew ba. fii metti fa laa koy daan. mu xam ko. voilà.
loolu léegi laa am lu mu koy wax. Lamine moom day fekk yow nga moo entraîné pare yow ngay soog a ñëw. waaye moom déggoo moom ñemewul din bu ñëwee day toog foofu ñu mu aara booy bool ñu muy àndal ñooy liggéey si dini lay si taatu garab yi lay toog. dini mi ne fi ñu entraîné moo tax maa tax nangootu faa ñëw. yaa tax mu bàyyi dini. nangootu faa ñëw bu ñëwee gars yi tëbal ko de. du yëg bu ñëwee du yëg de. du yëg din. déedéet xalaatu ko sax. daa mënta yëg daa doole yëg wala ay tànkam la wala la. ay tànk yi moo baaxul te bu ñëwee mafia bi wàccee ko. nee na mbër mosuma daan wëlbër gang ay recours lan ko daane. bu ñëwee fii de dinaa toog ci kawam. bu ñëwee fii la 20. ma toog ci kawam fii. wal bi gang. déggoo li mu la ak photo boole ci photo. ak photo waaw ñu xaar photo. li foree ba 12 ba naan photo. waaw photo laa koy def photo. am na solo mu mel ni kon defe naa ne. Marjo. waaw mobilisation bi ñu ngi siy waaj bu baax a baax. waaw ku ci mel ni sama papa Moussa Bokar Thiam. maa ngi koy sant bu baax agent judiciaire de l'État jàpp na si. jënd na ticket indi na tiset yi lépp jàpp na ci bu baax. maa ngi koy sant bu baax sama papa jooju. waaw di woo tamit ñëw di woo ku ci mel ni Ismaïla Bass. maa ngi koy woo Youssou Ndoye. maa ngi koy woo. di woo sama père Omar Wade. maa ngi koy woo ñëpp bàyyiwuma kenn di sant tamit waa Sandaga. ku si mel ni Diakh Boutique. Yaya Diol. ak Cheikh Thiouz maa ngi leen di sant bu baax waa Tëngéej tamit maa ngi leen di woo bu baax waa Bargny. sama gars yi ku si mel ni ñoom papi sama mag yi. Ismaïla Aliou Ndiaye. Mbaye Faye ñëpp bàyyiwuma kenn sama gars yi may àndal tamit maa ngi leen di sant bu baax di woo tamit sama papa. Aziz Alain Ndiaye maa ngi koy woo bu baax. Masata Khalil Soura. ñëpp maa ngi leen di sant bàyyiwuma kenn Juma Ndiaye. maa ngi koy sant bu baax di sant tamit sponsor bi ma sol. Jador bi maa ngi koy sant bu baax a baax ndax lépp moom la. di gërëm tamit sama coach. maa ngi koy bu baax gii. maa ngi koy sant bu baax ak Cheikh Sagine. mafia ñoom Del Piero bi gars yi mafia fajal bi. Bergale yaay su guddee fooy fanaan bergale yaay bergale yaay bergale yaay su guddee fooy fanaan